علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا. الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki taalibe yi yéen waa Canal TV Thiès seen mbokk Serigne Moustapha Mbacké Niakhar mooy nuyoo di siyaar bu baax di leen dalal jàmm ci dëkk bu sell bu tedd bi di leen ñaanal suñ borom defal leen ndam ci seen liggéey bu am solo bi di leen itam jox ay yóbbal ci liggéey bu màgg bu am solo bi te mooy bu ko defee foofu it daanañ ci def liggéey bu am solo ci yee sëriñ daara yi won leen ni ñu war a nekkee won leen ni ñu war a taxawee ndax itam ñun ñëpp liñ maase war a xam mooy benn sëriñ daara demul ci kenn ne ko indil ma sa doom ma jàngal ko. kon nit ñi ñoo bëgg ku leen jàngalal seeni doom alxuraan yaral leen ci diine kon nit ñi ñoo ko bëgg. nit ñi ginnaaw ba ñoo ko bëgg nag te muy waar ci lislaam bu am doole woo xam ne day egg ci yonent alayhi salaatu wasalaam wax ne ki gën sax ci askan wi mooy ki jàng alxuraan di ko jàngalewaat. kon woowu waar la woo xam ne warta des ginnaaw ci liggéeyu diine benn yoon. bu dee ci noonu fii ci Touba ak foo xam ne cërub Touba ma nga fa it jàpp nañ ne du fa des ginnaaw benn yoon. du fa des ginnaaw benn yoon donte ci ëtti këri diine yëpp it du fa des ginnaaw benn yoon sax waaye ci sunu wetu bopp danoo maase ànd ñun ñëpp xam ne Sëriñ Touba am ndénkaanam lu man di dénkaane alxuraan daf caa jiitu woon. kon loola tax bañ gën koo def muy sunu waar. kon itam ñi ngi wax ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko cay liggéey ci diggante yee sëriñ daara ya ak won leen taxawaay bi ñu war a yore won leen ni ñu amalee solo askan wi won leen seen liggéey bi ni mu rëyee loola yëpp ñu ngi cay liggéey yoo xam ne def na jeexital bu am doole lool ndax lu bëree bëri lu mu daan dégg ci daara ci dëkk bi ak digganteem ak wàllu yoon lu ca bëree bëri wàññeeku na bu baax la ko indi nag mooy liggéeyub jëmmi rabita boobu di liggéey boo xam ne itam mboolem kuy yëngu ci alxuraan ci Touba bokk na ci tawféexi sëriñ bi sax mooy beneen kuréel sax ci Touba boo xam ne dañ koy tudd ci liggéeyal alxuraan xawuñ ko fee xam daanaka liñ fi xam rek ñaare mooy benn kuréel boobu muy rabitatu madarasul Qur'an tam sosoo woon itam ci ndigalul Serigne Saliou te mboolem ku fi wuutuwaat Serigne Saliou ci jalub Serigne Touba bi dëggal na itam kuréel booba jox ko baat jox ko ndigal jox ko itam ab liggéey bu ko defee kon liggéey booba ñu ngi sàkku ñëpp bàyyi ko xel te itam ñaanal ñu ca bu baax suñu borom yokku ca def ay tawféex donte def na ko ca bu baax nag waaye mu yokku ca defaat ay tawféex bu baax a baax. bu ko defee liggéey la boo xam ne xam naa xëy na su ngeen ca amee yenn yu ngeen ca bëgg a laaj wala su ngeen ca amee yenn yoo xam ne xëy na yu ngeen ca mos a dégg la tam ñàkk leen a leer itam dañ leen ca mën a jox ay leeral yu bëri ndax ña ngi ca yore liggéey bu yaatoo yaatu. waaw liggéey bi mu amoon jafe-jafe diggam ak yoon ca Ndakaaru ca la jaare woon ba sëriñ bi joxe woon ca ndigal ñu sos ko muy mbooloo moo xam ne mboolem mbooloo mi nga xam ne ñi ngi ànd di liggéey rek ànd nañ lëkku ca. ñaata sëriñ daara ñoo ci tënku du neex a xam dañ daan def taqrib bi nag mooy am nañ recensement yu ñu daan def fii ci Touba recensement biñ fi mujjoon a def te am nay at ci ginnaaw nekkoon na waaye booba nag daara yi dëkk bi yëpp la ki bokk ci biir ligue bi ak ki ci bokkut daara yi dëkk bi yëpp recensement biñ ci amoon moo nekkoon junni daara ak juróomi téeméer yu teg junni ak juróomi téeméer yi daal moom laa gën a dëggal waaye tegoon na dara ci daara yi nga xam ne moo nekk ci Touba waaye nag daara yooyu nekk ci Touba da ca am benneti daara yoo xam ne xëy na bootuwuñ ci biir kuréel bi waaye nag kuréel bi liggéeyam yemul rek ci ki bootu ci moom ak ki ci ñàkk a bootu moom ndigalul sëriñ bi la ci dëkk bi ku fi yëngu ci alxuraan sañ naa ñëw ci yow jox lay orientation won law yoon. seen chaise wax naa ko léegi ci biir waxtaan wi maanaam mi ngi ci 45 département Sénégal yëpp waaye nag chaise bu mag bi Touba la seen chaise itam ci Touba kër Soxna Jaara gi nekk ci boori Bofel Yañka Serigne Saliou moo ko joxoon kuréel bi ci nekkam
def ko mu doon seen siège social boo xam ne fa la ñuy def seen dajewukaay ak seen i liggéeyukaay xaw na nag a sori ba tax na li ëpp ci suñuy liggéey ci biir kër Sëñ Tuubaa gi lañ koy defee. waaw waaw am na ay yoon maanaam ku ci bëgg a bokk am na ay yoon yi mooy gox boo mën a nekk am na ndaw lu fa nekkal kuréel bi ca ndaw la ngay jaar am na carte membre boo xam ne 1000 francs lay wecceeku am na it carte daara boo xam ne 5000 lay wecceeku bu ko defee loolu mooy yoon wi ñu cay duggee ci biir dugg ca nag dana bokk ci say charte mooy di nga nangu yoon yañ lay rëddal nga tënku ca da nga nangu it di wuy si ca jotaay ya information yay xew ca biir daara ya nga di ko yëg orientation yañ lay mën a jox ñi di la ko yañ la war a jox ñi di la ko mën di jox waaw wax naa ko sax ci biir waxtaan wi suñu mbokk Serigne Khady Jaxate moom moo nekk secrétaire général fii ci Touba bu dee ci jëmmi nag ligue bi ci kilifa gu mag gi mooy Serigne Bassirou Mbakeem Serigne Habibou mook Serigne Bassirou Mbakeem Serigne Fallou ñoom ñaar ñoo jiite liggéey bi ci ndigalul Serigne Saliou ñoom la Serigne Saliou tegoon ci bopp liggéey bi ñu jiite ko waaw bu dee ci wàllu ndaw ya ñuy teg nag Serigne Khady Jaxate moo nekk secrétaire général bi moo jiite li ëpp doole ci liggéey bi région yi it région bu nekk am nañ jiit lu fa nekk waaw waaye ñoom ñëpp nag ñi ngi tënku ci ginnaaw sëñ Bassirou Serigne Habibou ak sëñ Bassirou Serigne Fallou waaw